Bramé aborder la question de l'honorable Ayib Daffé. Je vais compléter ma réponse à l'honorable député de M. Abdou Karim Sall. Toujours dans le registre des contre-vérités. Vous dites que les bailleurs, ne croient pas à ce rapport. C'est une contre-vérité. Et je peux vous dire que hier après-midi, le ministre des Finances, ici présent, a... Monsieur le Président, vous voulez bloquer mon chrono? Allez, excusez-moi. Je pense que... Monsieur Sall, vous n'allez pas sortir, vous allez écouter jusqu'à la fin. Vous savez, monsieur Sall, à travers vous, c'est toute votre famille politique qui passe tout son temps dans les médias à désinformer que je veux répondre. Ils auraient dû être là. Moi, quand j'étais opposant, quand j'entrais, ils sortaient. Maintenant, je suis au pouvoir, j'entre, ils sortent. Ils auraient dû être là. Je veux dire que hier soir, monsieur le ministre de l'économie et le ministre des Finances et du Budget, ici présent, a tenu une réunion virtuelle avec les investisseurs institutionnels internationaux du Sénégal. Il y avait plus de 350 participants. Vous dites qu'ils ne croient pas au rapport. Il ne faut pas dire des choses qui peuvent être contredites facilement. Le FMI sera là, la Banque mondiale sera là la semaine prochaine. Et vous serez rattrapés facilement. Ça n'en vaut pas la peine. Donc, le rapport est crédible et crédibilisé par tout le monde. Et en premier, c'est les bailleurs, qui savent très bien ce qui s'est passé au Sénégal. Et une institution comme la Cour des comptes ne peut pas faire l'expertise d'un rapport d'audit, accéder à tous les éléments et aller raconter des contre-vérités. N'eût été votre mandat de député ou votre immunité, vous auriez pu être convoqué pour ça. Parce que c'est une attente contre les... Oui, si vous voulez, vous considérez ça comme une menace. Parce que vous devez être menacé. L'APR et tous ceux qui sont avec, vous devez être menacés. On vous a laissé trop de liberté. Je voudrais dire également que, par rapport à la question de l'honorable député Ayib Daffé, je voudrais d'abord féliciter l'inspection générale des finances pour le travail qui a été fait sous la supervision du ministre des Finances. Je rappelle que c'est une obligation communautaire et interne lorsqu'un nouveau régime arrive de faire ce travail. Je voudrais me réjouir également de la qualité du rapport de la Cour des comptes. Ça a été lent, mais ça vaut la peine. Je voudrais ici m'incliner et rendre hommage à tous les patriotes de ce pays. Je voulais leur rendre hommage. Ils se sont battus pour qu'on en arrive à... Ce n'est pas gratuit. Je veux leur rendre un hommage et leur dire qu'ils doivent être fiers de ce qu'ils ont accompli. Patriotes yépp laa wax nag ñi ne woon ci réseau yi ñi ne woon ci mbedd mi ñi ne woon ñi doon génne seen poste li taxoon ñuy xeex amoon yaqin ni réew mi ci guuta lañ ko dugal loolu la ñu gis tey moo tax war nañu am fierté. C'est ça le patriotisme, c'est ça aimer son pays. Et c'est exactement le contraire de ce que vous êtes et ce que vous avez fait pendant ces 12 ans. Je voudrais rappeler que nous sommes toujours en harmonie avec nous-mêmes. Li xew bettuñu peut-être ampleur bi la ñu xalaatul woon 2018 en pré-campagne à Paris waxoon naa Sénégalais ni réew mi fi ñu toll ak ni ñuy endetté réew mi même 2024 bu ñu juumee ba jox Macky Sall beneen mandat même 2024 ki fiy toog boo moytul juróomi at yëpp fay bor la koy def 2018 laa ko waxoon
fii Assemblée nationale ñaata yoon laa fi taxaw Amadou Ba ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo may leen tous vos chiffres sont faux wax leen sénégalais yi dëgg ñaata yoon lañ ko wax fii tey lan moo feeñ kon lii bettuñu te dañoo def 2019 mars 2024 mais suñu remonté woon ba ci gannaaw ba mu gën a sori ñu gis ni yàgg na loolu nag lu tuuti la woon ci liñ doon alerter sénégalais yi yéen bëgg ngeen ñu gaaw dépasser étape bi ñu suul ko bu ci kenn waxati déet dañ ci wax lan moo andi lii mooy état buy dund lu ëpp mën-mënam mooy état bu yàkkamti état boo xam ne obsession bi yépp mooy prochain mandat loolu laa bëgg sénégalais ñu dindi ko fi sama déclaration politique générale bi ma def fii dama leen annoncé woon 7 ruptures bokk na ci la seconde rupture celle du passage d'une logique d'urgence et de saupoudrage à court terme à une logique de vision et de planification à long terme réew kenn du ko tabax ci ñetti at kenn du ko tabax ci 1 an kenn du ko tabax ci 5 ans li am solo mooy jamono joo nekk rek acte yi ñuy posé est-ce que bopp mi ngi jëm ci direction bi tabax structurellement un pays ba dara dootu ko yëngal loolu nag la opposition bi bëgg a génne ci bopp sénégalais yi su ñuy wax ay dund bi dafa cher ak sax yéen a cheral dund bi yéen a cheral dund bi ñun cheraluñu ko de ñun li ñuy def buñ ko defee d'ici quelque at dinañu xam ndax dund gi cher na am léet mais le message qu'on veut lancer aux populations mooy laaj leen des résultats tout de suite ce que vous n'avez pas été capable de faire en 12 ans et vous dites aux populations en 10 mois réclamer des résultats réclamer une santé parfaite un secteur de la santé parfait un secteur de l'éducation parfait de l'enseignement supérieur parfait dund gi nañ ko wàññi léeg-léeg lii et c'est pourquoi je lance un appel aux populations yéen a ne woon jiit yu jub ngeen bëgg jiit yu bëgg réew mi jiit yu am gis-gis am nañ ko fi mu toll nii ba mu mat sëkk ndax luubal ak randal jeex na ci réew mi te loolu mooy le premier acte d'une gouvernance bu war a yóbbu réew fu baax réew mu la gën a sellal setal loolu moo la gën a mën a dem fu baax loolu jeex na ci réew mi ñaareel bi li ñu def ci 10 mois yi kenn mësu koo def personne ci wàllu delloo réew mi ci fondamentaux yi càmbar alalu réew mi réduire train de vie de l'État ci wàllu affirmer suñu souveraineté ci suñu koom-koom ci suñu ressources naturelles ci suñu sécurité suñu kaaraange kenn mësu koo def le bilan qu'on a fait en 10 mois aucun régime ne l'a fait en 10 mois on dit 10 mois zéro réalisation 10 mois en 10 mois le régime précédent lan la fi réalisé woon nañ ñu wax lan la fi réalisé woon nit ñi sax dañ leen doon tooñ naan inauguré affaire u Macky rek ngeen fi nekkee c'est-à-dire dañ fen mel ni Sénégal dañu xëy rek inventé beneen Sénégal et donc ce que je veux demander aux populations souveraineté moom sa bopp développement dafa laaj ay sacrifice yooyu ñun jiital nañ suñu bopp ñun ñi yor nguur gi ñu ciy woo nag bépp sénégalais ak bépp sénégalaise ñu xam ni situation bi nu mu munti jaxasoo c'est pas encore eggaguñu foo xam ne mën nañ ne bàyyi nañ lépp ak yàlla def na ci askan wi ak ci réew mi les ressources qu'il faut pour qu'on prenne notre destin en main moo tax développement bi gën a gàtt am na benn président bu ko doon wax muy ki nga xam ne moo defar dëkk bi ñuy wax Singapour ne ci une génération ou 2 générations réew jóge na ci sous-développement nekk ci réew yi ñu gën a envoyé une génération ou 2 générations waxuñu 1 an ou 2 ans de mais day fekk ci njëlbeen ba ñu bañ a rater les bons départs raté nañu une première alternance une deuxième on n'a pas le droit de rater une 3e alternance
moo tax li ma njëkk a xaar ci population bi mooy ñu accepter ànd ak ñun ci sacrifice yi. wax nañ léegi mbirum subvention yi dafa cher. Il faut ñu ramener ko à des proportions acceptables lañ ca bëgg ñun mooy fin 2025 ñu ramener ko à 2% du PIB mais dañuy continuer dans ce cycle graduel mais tekkiwul ni néew di doole dañ leen di seetaan duñ leen mës a seetaan. wax nañu ci li jëm ci wàllu bourse ndax ni ñu inversé cycle scolaire bi cycle universitaire bi tax na ba tey Sénégal mi ngi fay ci bourse 3 fois ou 4 fois plus que li nga xam ne tey Côte d'Ivoire bu ngi koy fay ci bourse te ñëpp xam nañu Côte d'Ivoire moo ñu ëpp koom-koom foofu. Loi de finances 2025 bi projeté nañu bloquer l'enveloppe à 80 milliards là où la Côte d'Ivoire est à 25 milliards de bourse enveloppe. li koy andi mooy ñu rationaliser léeg-léeg ñu attaqué ministre de l'enseignement supérieur dañ koy tooñ rek yu bëri. Pour ne pas dire presque lépp c'est pas lui mais tey mën nga am étudiant bu inscrit tey au mois d'octobre ne fay leen ma sama 10 mois tout de suite parce que c'est l'année scolaire c'est l'année universitaire yooyu il faut ñu accepter ni réew mënul doxee ci noonu sans compter les disparités yi am ak yeneen parce que baykat yaa ngi fi sàmmkat yaa ngi fi ñeneen a ngi fi il faut ñu dégager des marges pour pouvoir toucher l'économie réelle. gis nga lii gars yi def ñun mën nañ ko def mënoon nañ ne 5 ans dafa gàtt ñu fàttali ko premier alternance 7 ans la ñu amoon deuxième 7 ans ñun 5 ans la ñu am seen premier mandat 7 ans la woon ñun 5 ans la ñu am mënoon nañ ne 5 ans dafa gàtt suñu bëggee Sénégalais renouveler nous confiance qu'est-ce qu'on va faire nañu nëbbu chiffres yi comme ñoom nañu laam-laami affaire bi daa di fexe ba naxanteeg bay di jox ñu xaalis bu bëri ñu tabax ñetti autoroute juróomi immeuble inauguré ay affaire gars yi ne wiw Diomaye liggéey na mais ban impact la am ci économie ak lan la bàyyi fii ci bor ak ci déficit. Nous avons fait les choix exactement contraires à vous parce que nous ne pensons pas au prochain mandat nous pensons à la prochaine génération loolu mooy suñu différence. Et à partir de ce moment nous appelons tous les Sénégalais à ne pas suivre les sirènes de ceux qui ont détruit ce pays. Il ne faut pas suivre ces sirènes. am ngeen li ngeen doon ñaan yàlla nañu ànd parce que jiit mu baax te amul une masse critique de Sénégalais qui comprennent et qui l'accompagnent mënul am résultat. Particulièrement la jeunesse parce que toute la contre-communication mooy fexe ba nërmal xelu jeunesse yi yéen a leen faloon ñi ngi nii defuñu dara ñun on s'est inscrit avec vous dans un agenda. Est-ce que bi ñu toogee léegi les actes qu'on pose sont conformes ou pas jugez lañu par rapport à ça ndax suñu waxu démb wute naag suñu jëfu tey jugez nous par rapport à ça mais bu leen nangu ñi yàq réew mi yàq ko yaxet tey ci bëri ci ñoom waroon taxaw di jàkkaarloo di layoo war leen wax naka la ñu war a doxalee réew mi ci les 20 prochaines années buñ ko defee rek njaaxum am ba tax nag may rassurer nag Sénégalais yépp parce que nous avons des choix à faire ce que nous avons fait yàlla dafa bëgg Sénégal en 2024 parce que ñii bu ñu toogoon dañuy xëy rek ñu ne Sénégal banqueroute na comme li xewoon Grèce li xewoon Argentine insolvabilité dette bi c'est pas soutenable viabilité jeex na ñu nekk ci situation boo xam ne foofu la ñuy imposer nag ajustement mais ñun li ñu def nii démb monsieur le ministre bi mu paree réunion avec les bailleurs qu'est-ce qu'ils ont dit même les obligations du Sénégal remonté na démb demal nga vérifier ko pourquoi mu remonté parce que les gens ont salué l'exercice de vérité benn et deuxièmement ils ont apprécié les mesures que nous sommes en train de prendre te ñun du ñu xaar ku ñu wax lu ñu def man première fois me recevoir FMI laa leen ne vous n'aurez plus à nous dire ce qu'on doit faire parce qu'un pays qui se respecte n'attend pas qu'on lui dise ce qu'il doit faire ñun ñooy def suñuy réforme ñun ñooy jël suñu responsabilité et c'est pourquoi je voudrais dire aux Sénégalais que nous avons un choix à faire et ce choix il est très simple
soit rompre avec la roublardise, la facilité, les raccourcis, pour définitivement emprunter la voie de la vertu, de la rigueur, de la transparence dans la gestion des affaires publiques et se propulser irréversiblement vers le développement. Ou bien perpétuer les mêmes artifices basés sur le faux, le saupoudrage et le mensonge d'État pour sombrer éternellement dans les abysses préjudiciables du sous-développement et leurs désastreuses conséquences. Je vous remercie.